Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mbokk yi ndax déglu ngeen Tata Mimi conférence de presse bi mu doon def sànq li mu ci wax yéeme na ndeke ñun liñ doon laaj di mu lënt ci suñu bopp yëpp Tata Mimi tontu nañu ci tey Mimi Touré nee na waa conseil constitutionnel fiche électorale bi nga xam ne moom la ñu yor di ci càmbar candidat yi ci seeni parrainage mooy fiche électorale 2017 maanaam candidat yi indi seeni parrainage 2023 bii waa conseil constitutionnel yi tiim seeni parrainage di ko càmbar ñoom fu ñu sukkandiku di xool ba xam seeni parrainage baax na wala baaxul mooy fiche électorale 2017 nga xam ne képp ku nekkul woon fiche électorale 2017 ba yow moom boo parrainé ren jii ci 2023 bi say parrainage boo demee ci conseil constitutionnel day xool ci fiche waaye du la gis banditisme d'état dëgg